benn wasila bu may Bamba amuñu benn wasila bu may Bamba yaakaaruñu nag ku dul yàlla yàlla moo di sunu borom defuñ borom keneen ku dul yàlla defuñ borom keneen yàlla moo ñu bind amal ñu kon liggéey baa ngi noonu su ko defee rek ñu daal di jox ki nga xam ne mooy Baye Djibi Seye di borom xam-xam di borom daraja di nit ku humble ni ko tubaab di waxee humilité am foo ko natt weesu na ko maqaama bi ak daraja bi nga xam ne mi ngi ci moom du lu muy doxew te du lu muy waxe wallaay yàlla xam na ko sànq rek la jóg la ñëw sama diwaan ndax daaw bi mu ñëwee dama koo forcé ba mu ñëw kër ga mu ne ma gannaaw defoon naa ko daaw ren dama koy feddaliwaat wallaay yàlla xam na ko kon bu ko defee comme ni ko sëriñ bi waxee ñu ngi ñaan ci mbooloo mi ñu teewlu borom xam-xam yi teewloo leen li nga xam ne moo gën a am solo ci nit gannaaw ruu muy xel sang bi noonu la koy léeboo mu ne ndax boo teewloo xel bu ko capté dana ko appesantir tàbbal ko ci xol nangu ko mu ne waaye boo jiitalee xol ci teewlu bi xol dafa rëy su ca duggee rek mën na koo rejeté kon bismillah Baye Djibi kaddu gaa ngi wa inni u'iizuha bika wa zurriyataha mina shaytaani rajiim rabbi a'uuzu bika min hamazaati shayaatiin wa a'uuzu bika rabbi an yahduruun bismillahi rahmaani rahiim anta rahiimu samadu rahmaanu almu'minu almuhayminu almannaanu ikfil balaa wa jumlatal wabaa'i wa suq ilal ahdaai kulla daa'i kon mbokk jullit ñi mbokki taalibe yi mbokki gànjaay yi noo ngi leen di nuyu di leen siyaare di tàmbalee suñuy kàddu niñ ko baaxoo waxee ci sant suñ borom gërëm ko ndax buñ fekkee jataay bii moom la soob rawatina ñu fekkee ko daaw fekkee ko ren yàlla nañ ko fekkee at yu bari muy yokk ci biir ak ci biti ci barke Cheikh Moussa ñuy tàmbalee kàddu gi ci ñaanal xalifatul am li tariqatil muridiyya sang bi Cheikh Muntaxa Basiru Mbàkke yàlla na ko fi yàlla yàggal lool te wéral ko mbooleem lu mu naal ci lislaam naal ko ci yoonu murit yàlla na ko yàlla mottali te ñu ànd kook moom ñaanalit xalifab Cheikh Moussa Cissé Njambe Daaru muy sang bi Seydina Aliou Cissé moom it mu yàgg fi lool te wér lépp lu mu yéenee liggéeyal lislaam liggéeyal ko wéyjuram sangam wasilaam sang bi Cheikh Moussa Cissé Njambe borom daaru yàlla na ko yàlla matal te ñu ànd kook moom te ki ko teewal ci jataay bi muy rakkam di Serigne Saliou Cissé ñu ànd ak moom teew ci dëkk bii ñuy ndokkeel nag wax dëgg yàlla jàmbaar ci lislaam jàmbaar ci liggéeyu Cheikh Moussa bii muy sang bi sëñ Ababacar Faye liggéey bi set na sell na mucc na ayib yal na yàlla suñu borom sàmm la sàmm daara ji ba lu ngeen yéenee liggéey yàlla na ko yàlla matal ba mu fawq seen jot ci barke leeru laa ilaha illallah barke Cheikh Moussa su ko defee ni ko sëñ Njool waxee ñoo ngi siyaare waa daara ji yëpp te moom buñ ko ci tuddee tudd ci jëwriñ baabu ak mbooleem jëwriñ yi nga xam ne ñi ngi ci liggéey bi ak mbooleem mbokku taalibe yi daanaka doy na sëkk ndax sëñ Tuubaa ngi ñuy jàngal ci muqaddamatul amdaax ne ayaa xaadimal moxtaar laa tan sa sax boobu fa man yan soom fan matxun muqatta u loolu mooy booy tagg yonent saa salaam bul fàtte ay saxaabaam ndax yonent bi moo yore xam-xam bi waaye saxaaba yi ñoo ko ci dimbali daara ju nekk noonu lay doxee kilifa gaa ngi nii toog am xam-xam bu set xam-xam bu sell waaye ñi ko àkk si nag téye ko téye bu rafet dëppoog ni mu leen ko jàngalee looloo jur lii nga xam ne ku xool doy na sëkk ci wax ak yow
xam-xam bi ko laytaay sell gi foo ko natt weesu na ko xam-xamu maarifa xam-xamu tawhiid defar doomu aadama ba mu jag dëppoog ni ko yàlla bëggee mooy li ko tax a jóg kon mel na ne ki nekk ci liggéey bii jar naa ñaanal dara bañ koo fànq dara bañ koo gàllankoor ba fu mu yéene liggéey bi àgg rek yàlla na fa àgg jamono dafa lëndëm këriis te bu ñee jamono dafa lëndëm këriis te doomu aadama yi tey lañ gën a xarañ ci wàll yëpp nag kon lëndëmaay bi fan la yaakaar naa tey la Senelec gën a yaatu di courant bi tey la gën a yaatu ci barab yoo xam ne àggu fa woon kon buñ nee jamono tey la gën a lëndëm gi fu mu féete damay faral di wax ne suñuy xel léeg-léeg dañ koy ubbi ci yoo xam ne ubbi woon ko ci yeneen moo doon gën nit ku nekk ni ngay yoree sa kër ni ngay fexe ba mën a wuti am indi ci kër gi ñu ngi koy lijjanti waaye ndax fii la dund yam lekk naan ak foo tëdd boo feebaree mën a faju ndax fii la dund yam dund bi yàgg-yàgg ci jeex la jëm bu la neexee bu la naqaree kër gi di nga ko génn yàgg-yàgg léegi nag boo génnee kër gi foo jëm te li lay xamal ne di nga génn kër gi mooy xooleel kër gi rek am na ñoo ko bokkaloon am na waajur woo ko bokkaloon mu yor fa néeg bu baax te tey néeg ba keneen a fa ne moom génn na bu yàgg am fu mu dem foofee mu dem leer na la yow ne di nga ko fa fekk moo tax kuñ ñaanal ne la yàlla na nga fi sax dàkk te boo fi jóg boo nee amiin xamoo li yàlla nar sa digganteeg yow xamoo ko yàlla na nga fi sax dàkk bu fi jóg mukk loolee ñu naan faatu bu mu jaar sa kër bu mu la jege boo nee amiin xamoo li yàlla nar yow te dana ko def inna al mawta allazi tafiruuna minhu fa innahu mulaqikum suma turadduuna ila aalimil ghaybi wa shahada fa yunabbiukum bima kuntum taamaluun li yàlla ko wax daf ne dee mi ngeen di daw da ngeen di dajeeg moom loo xam ne boo koy daw dajeeg moom ba yeboo dal toog te waajal ko fexee jekk nag te xam ne daje mënta ñàkk gannaaw mënta ñàkk nag nuñ koy waajalee est-ce que ñu ngi koy bàyyi xel nit ñi ni ñuy dundee dañoo mel ni ñu fii sax dàkk léeg-léeg nag yàllaay yebal tawat wala lu mel ni métit wala jafe-jafe su ko defee xel mi nag daal di dellu aslëf ci yàlla bu demee ba wér amaat kattan amaat nga daal di fàttewaat sa borom nekkaat ci sa yittey bopp bu dee dikkee ndax doo torox moo di saa saa waxoon ci xaddis ne alkayisu man daana nafsahu wa amila lima ba'dal mawt yoon saa sam nee na ki yeewu te ñaw mooy ki nga xam ne dafay gotti bakkanam di ko suufeel tey jëfal la ca ginnaaw dee ana borom xel yi nga xam ne buñ xëyee suba ba ngoon jot ñi ngi bàyyi xel lay xew ca ginnaaw dee dundu barsàq mi ngi suñ kanam dundu barsàq mi ngi ci suñ kanam dekki jëm yawmal xiyaam mi ngi ci suñ kanam léegi nag lan mooy ngën ci wàccaay jëm ci barab boobu leen lan mooy koom-koom jëm ci barab boobu leen léegi nga xool yow jamono bi ngay dund fii ci kaw suuf te yàgg-yàgg fee nga jëm noo ko waajalee ngir yóbbal boo xam ne boo fa yeggee dina la doy sëkk loo ci waajal koo xam ne bu xëyee soo ba ngoon jot daanaka koppar yum yor faj ci ay soxlaam yoo xam ne lépp ci àdduna la jëm moo ko tax a jóg kii bu faatoo lu muy fekk ci bàmmeel lu ko musal loo ci waajal daanaka nit ñi ci nelaw yu jéggi dayoo lañ nekk nga xam ne même sa doom sax boo koy waajal yaa ngi koy waajal ci teraangay àddina kese waaye teraangay àllaaxira dañ koy fàtte boo jëlee sa doom yóbbu daara ñu ne bëgg na mu tardé bëggu la ko lu baax boo yóbboo jardin yóbbu ca français ba nee nañ yaa ngi koy waajal ngir bu ëllëgee mu tekki dara ndax loolay tekki am na loo xam daa nuru tekki waaye fasu la fasu te mën ngaa aw ca daara ja la nga war a xam ci diine nga xam ko daje ku mel ni Cheikh Ababacar mu tarbiya la tarxiya la ngay dund yàlla gu wér te ñee la ñuy wut fee du la raw loolu mooy ki bàyyi xel ñaar yëpp xam ne benn tànk da nga koy bàyyi ci àddina ndax mënta ñàkk wabtaqi fi ma ataka allahu daaral axira wala tansa nasibaka min addunia lii mooy ki mag yàlla lim la jox ciy jumtukaay
na nga fexe ba tabax ci sa këru àllaaxira waaye nag sa kër ci àddina bu ko fàtte. gars yi dañ koy benn nag niñ koy bennee mooy dawal àddina tey yàqaale àllaaxira aka mën a nekk wërsëg boo xam ne yaa ngi koy wut ngir tabax sa àdduna te jamono bi nga koy wut seexlu woo dara lu bon kii mi ngi defar àddunaam naam waaye mi ngi màbb àllaaxiraam te yëgu ko waaye jurit laa képp maa ngi tudd Ablaye wala maa ngi tudd Moustapha wala maa ngi tudd Xaadim turuwee rafet turu rafet nag taxut a jàll lay tax a jàll pas-pas lay doon bu sell ci biir mu jur ay jëf yu dëppook moom jur ay kàddu yu dëppook moom jur ay jëflante yu dëppook moom su ko defee yàlla gërëm loolu nag laaj na wàccaay. dañuy nettali benn suufiyanke bu dajeeg buuru àdduna bu bëri alal lool buur bi ne ko yow mi ñàkk ba yoroo dara lan nga yor lu njëgul te waa ji suufi la mu ne ko yor naa wurus bu gànjaru boo xam ne soxlaa lu ma la dara xam nga di ko wax buuru àdduna wax ko lu rëy mu ne ko wan wurus bu gànjaru nga yor ak fu mu nekk mu daal di koy junj dënam ne ko mi ngi fii mi ngi ci sama dënn bi buur bi ne ko nu mu nekkee sa dënn mu xamal ko ne ko xol bu laab boo xam ne rëy nekku ca kañaan nekku ca lu ko gën di wurus lu ko gën di alal fanaanul ci kaw suuf nit ñee xamut lan mooy alal piir kan a gën a riche organisation dafa am li mu yoroon ci alal ndax bari na alal piir mooy defaru alal piir mooy xol bu laab ku la gën a laab xol gën la ci yàlla sëñ Bay Jax daan na ko wax bari alal taxul a gën néew alal taxul a bon lay tax nit di gën ak a bon ca xol ba lay nëbboo ko boofu lay tax nit di gën ak a bon ca xol ba lay nëbboo ko boofu maa ciy faral di teg ne kon ku la gën xol gën la fa yàlla fu ñuy laabalee xol yi fu ñuy defaree xol yi ba nit ki bu feebaree moom ci xolam ba yéene la lu bon yow nga defaru ci sa xol ba doo ko yéene mukk loo xam ne safaan la sëñ Malick Bassine si ci mag ñi sëñ Tuubaa defar la bokk danaan wax ne bul di xul bonu ko bon bul bañ ko bon bone la bul bonente ak ko bon mu ne bul di xul bonu ko bon ndax bon la bindoo bul bañ ko bon bone la ndax bon la man bul bonente ak ko bon ndax su boobaa léegi nga bon dafa am ñoo xam ne yàlla leen bindee mbon xatamallaahu ala qulubihim wa ala samihim wala absaarihim ghishawa yàlla kastre seeni xol def ci jàngoro joo xam ne moo leen di gàllankoor ci mbaax kenn mënu ca dara loo waar du ñu waaru loo yeete du ñu yeewu parce que dañoo dee seen xol yaa dee dunduñu am na ci nit ñi ñoo xam nii lañ mel moo tax nay faral di wax ne bu ñuy sikkar baatub laa ilaha illallah rawatina ci guddi yi comme tànqal ñi ngi lay jéggalu waaye boo yeboo faju ji wéeru de baat bi nga xam ne moom lañ sikkaral ruuxu ba ruuxu jaay dugg ci biir yaram comme dem bay tànqal war ngaa xoolal sa bopp jàngoroo la gaar soos bu neex niki soos yi ñu reeree tey jii kuñ ko tegal nga wàccu wala nga dumóoyu xam nga ne kii am na lu ko rax lu ci bokkut nit day àgg fii diggante ma boromam baatub laa ilaha illallah di ko tànqal sikkur laa di ko tànqal julli di ko tànqal alxuraan di ko tànqal xam nga ni kii am na lu ko rax loo xam ne bokkutoon ci moom mooy lëndëm lu ko cay dimbali nag lu ko cay faj moo tax jàngoroy yaram ak jàngoroy xol bokkuñu jàngoroy yaram boo faatoo jeex na jàngoroy yaram jum mën a doon keroog ba nga faatoo la teggeeku ci yow doo ko yóbbaale ci bàmmeel mukk ci àdduna diwa nga bar sàq ñuy isaab si bureau ko fa sonal ku ko mës a dégg cancer la ko fa sonal ku ko fa dégg waaye jàngoroy xol kooku day taq ci ruuxu day jàll ak yow bar sàq gàllankoor la fa yàqal la fa lu bari rëy ku ko fa yóbbaale ngisal ku ko fa yóbbaale bokkal yàlla ku ko fa yóbbaale añaan ku ko fa yóbbaale ak soxor ñu gàllankoor la sa diggante ak sa borom kon saafarawu ci balaa ngaa dem ana docteur bi koy faj dañuy jàll de yooyee dee teewul nga yóbbaale ko fa nga jëm kon fexe cee summee ko balaa ngaa dem moo tax nga dégg saa sa wax na ko laa yadxulu janna man kaana fi qalbihi misqaala zarti min kibrin képp koo xam ne pépp rëy mi ngi ci xolam du dugg àjjana kon kay rëy àgg na fa te bu fa àggee dalay gàllankoor ci nga texe ngistal lu ci yéen saa wax
ak añaan lu mu ci wax nee na matt mu wow ni ko safaray def kañaan noonu lay def jëf ju baax da koy yàq yaxeet. léegi jàngoro yi fu ñu toll ak ñoom ak docteur yi leen di faj ndax duñ leen seeti kay demal ci hôpital bi consultation 30 000 consultation 50 000 IRM ñu ne la 100 nangam 1000 scanner nangam ak nangam te doo waxaale te li ngay wut ki la koy jox daa tabax hôpital def ci morgue ndax léeg-léeg mu jéem tële te yaa ngi paas ngir wér gu yaram. léegi sëriñ bii defar xol ba yàlla gërëm nga xam ne jàngoro ji mën na laa xañ sa gërëmal borom ki lijjanti sa diggante ak yàlla kii noo ko mën a fayee léeg-léeg boo ci xëree sax ñu ne fanatisme. léegi yow docteur hôpital bi noo mel ci moom booy ñëw taxi ngay fay balaa mu laa laal nga génnee xaalis bu bari teg ko ci table bi te soxlawaatoo xaalis léeg-léeg mooy jaaral fële ñu analyse jaaral fële ñu scanner ngay fay di fay boo jeexalee woowi say mbokk ne kay leen jàpp ci gaaw te wér gu yaram ngay wut te léeg-léeg sax balaa nga cee jot faatu dikk dañ lay delloo li nga joxe woon nga ko delloo di buñ nee xotti nga ne xottil buñ nee pikir nga ne pikiral naanal nga naan kii ni nga ko déggalee jékkiwut dayo fu mu jëm ak yow wéeru gu yaram képp la jëm ak yow te xool ni nga ko déggalee ki jëm ak yow ci wéeru guu nag ki jëm ak yow ci wéeru xol nag ki du morom de du moromu docteur boobu leen moo tax naay faral di misaal sëriñu tariqa bu mat sëriñ bu seeti ji woon docteuru hôpital kii daa tawat seeti docteur bi mu seetlu ci docteur bi bari tiitar lool ak rëy gu jéggi dayoo fa mu mujjeeg moom mooy daa mel ni soxna naa la ndax damaa asma man waaye yow daa mel ni soxla nga ma de ñaari fajkat lañ ñu daje kii yaram lay faj mën naa wér mën naa bañ a wér kii nag xol lay faj moom ci mboolem lu yàlla gërëmul ci mboolem jàngoro joo xam ne boo faatoo sax mu àgg ak yow barsàq gàllankoor la fa àgg ak yow yow mar xiyam gàllankoor la fa ñaar ñii kan ci gën a yooyoo topp nañ topp ñaar ñëpp nag waaye kan ci gën a yooyoo topp jàngoro ji yem ak yow ci buntu bàmmeel ak jàngoro ji nga xam day bëtt bàmmeel moom fitnaan la fa des fa ak yow di la toroxal ba nga dékk mu des ak yow di la toroxal jàngoro ji ana ñi koy faj ndax waruñu leen a seeti ndax waruñu leen a wuyu ji moo tax gis nga ñi ko xam coono la ñuy fanaanoo suba ngoon guddeeg ba tax ndax yéenee saafara jaam ñi te duñ leen gis parce que lii la jàngoro ji sonal leen te duñ ko yëg ah bëri na ku cancer te yëgu ne daa cancer bi bëri na ku yor jàngoro yaram joo xam ne yëgu ko day dem defi dépistage ñu ne ko nangam mi ci sa yaram parce que feeñagul feeñ guy yàq looy njëkk a def ay docteur dimbali ma ci gaaw léegi nag am na yeneen jàngoro yi baatin yoo xam ne mën naa nekk ci sa xol bi di ko yàq ba nga xam ne caf ko julli doo ko yëg caf ko tudd yàlla doo ko yëg caf ko koor doo ci yëg dara ndax gistal gu bari rëy gu bari bokkal yàlla gu bari te Sëñ Tuubaa nit ñu ko jàngalee li naan xalaawata temps mooy bànneexu jaamu yàlla mooy kotu yàlla du ko laal am na koo xam ne julli fitna la ci moom fitna da koy këpp-këppal rek ngir ragal naa dee te dara du ko musal mu koy përëx-përëxee balaa am jaamu daa julli gi ay waaye pare naa ci géej gi ne ko dóor ko rek sànni ko yàlla lii lu koy yàllay doyee nii la ñuy jaamu koor gi booy ndogu naa koy faral di wax néew na koo xam ne séentu weeru koor moo ko gënal séentu weeru kori da nga wax ji dama ne néew na koo xam ne séentu weeru koor moo ko gënal séentu weeru kori ñu ci bëri séentu weeru kori moo leen gënal foofu séentu weeru koor ako ñoo juyoo ak Sëñ Tuubaa yaa xayra dayfin gi ñuy jàng mooy ngën ci gan kan la ko tuddee weeru koor ñun nag weeru koor moo ñuy soppi def ñu ay jaamu yàlla weeru koor jeex ñu nekk ay jaamu keneen kon weer wi la ñuy jaamu di jaamu yàlla weer wi daf laa war a ñëw fekk la ngay jaamab yàlla bu sell mel ni nga war a mel nga ànd ak moom mu dem bala ci melo wii parce que da ngaa soppeeku ngir jëmmi yàlla boo xasee ba soppeeku ngir jëmmi yàlla defaru biir ak biti di weeru koor lay soppi weeru koor ni mu la fekkee xam nga lu mu ci yokk bàyyi lekk ab diir bàyyi naan ab diir ci waxtu yi nga xam ne daganu ci képp waaye du yokk sa yitte du yokk sa pas-pas parce que yitte jeeg pas-pas bi yàlla soxla diiru dund la moo tax dafa am ñu sàggan moo lay yóbbee weeru koor di la soññ moo lay yóbbee jàkk ji di la soññ moo lay yóbbee waxtuy julli yi di la jaamuloo yàlla waaye borom pas-pas ya pire suufiyanke ya pire saa su nekk ña ngay jaamu seen borom te duñ ko bokkale ak dara
dugg jàkka ak génn jàkka la ñemale parce que ñoom génnatuñ jàkka ji génn jàkka araam na ci ñoom. maa ngi koy wax bu yàggul rek da ngay gis koo xam ne day mooy yàlla di mooy yàlla ba ci buntu jàkka ji laa la wax buntu jàkka ji lay dakkalee mooy yàllaam dugg ci jàkka ji julli génn wéyal mooy yàlla gi xam nga nu mu koy defee woote téléphone di jëw woote téléphone di jëw woote téléphone di jëw ba ak ci buntu jàkka ji ne ko saa yi dimbali ma julli rek su ma jullee génn ñu wéyal waxtaan bu jullee ba noppi génn woote waat wéyal lam nekkoon kii lu mu jëlee ci jàkk ji inna salata tanha anil faxsha wal munkar wala zikrullahi akbaru julli day fekk lu ñaaw ak luñ sib julli day fekk lu ñaaw ak luñ sib kon booy julli te bàyyi woo lu ñaaw bàyyi woo luñ sib loolu mooy jullee boobu julli lañ xamul yéen saa wax na ci xadis ne man lam tanhahu salaatuhu anil faxsha wal munkar lam yazdad min allahi ila buudal say julli bu la bàyyiloowul lu ñaaw bàyyiloowu la lu ñu sit yéen saa nee na sa julli yooyu sori yàlla la lay dolli léegi jëf juy dolli borom sori yàlla ndax jiy jëf jaamu yàlla la mënu koo doon fi la Cheikh Moussa taxaw ba ne julli du jaamu yàlla koor du jaamu yàlla génne mbay mi asaka du jaamu aj màkka du jaamu yàlla parce que ki koy defa baaxut boo baaxut mënoo def lu baax demal màkka wooral jullil asakaal la ngay def dañ ko koo tuddee ca kaw mu nuru ko waaye du jaamu moo tax mu ne keroog ba nga xamee sa borom keroog ba nga gindee ko ci sa borom mu ne rakka boo sëpp jaamu yàlla la loolu mooy soo jullee su boobaa lay doon jaamu soo wooree su boobaa lay doon jaamu boo asaka mu doon jaamu dafa am lu war a jiitu te loolee war a jiitu dañ koy burle daara ji dugg ci jàkk ji loo fay def mu baax burle formation dugg ci bureau bi loo fay def mu baax nañu waxante dëgg balaa ngaa dem ci bureau bi dañ lay loofoon mooy dañ lay former da ngay gis ko jàng ba am maîtrise am wala mu am master am balaa ñu koo dugal ci benn bureau muy defar dafay aajo ñu defal koy séminaire sax am na bu yàggul di jël ay député yóbbu leen séminaire jàngal leen nan la ñuy doxalee magistrature ca assemblée soog leen a dugal ca biir ak am solo loolu mooy wàccaay ñun jullit ñi nag ban wàccaay lañu am ci wàllu jaamu yàlla jaakaar nañ ne juróomi waxtu yi képp doy na suñu diggante ak suñu borom li ñàkk dégg yàlla la wa maa xalaqtul jinna wal insa illa li ya'buduni suñu borom nee na bu ñu sàkkee lenn képp a tax muy jaamu yàlla kon buñ sëlmalee fuñ jëm buñ sëlmalee fuñ jëm te ñii kat ñooy tane de mooy ñi nga xam ne ñi ngi koy def waaye am na ñoo xam ne bokku ca seen dund fa julli wu ñu wóoru ñu asaka wuñ tudduñ yàlla ñu ngi lekk ka naan ka noyyi ci ngelawu yàlla lii li dal na xel won ginnaaw sa borom wala takunu kallazina nasullaha fa ansaahum anfusahum ulaika humul fasiqun xas wi ku ci dugg war ngaa tiit yàlla nee na bu leen mel ni ñi ma fàtte ku ma fàtte loolu la sa bopp kàccoor yaa ngoog yàllaa ko wax yàlla daf ne boo ko fàttee moo fàtte loolu sa bopp te ni mu koy defee neex naa gis daf lay jaawale loo koy yaakaar ne mooy yow te du yow boo suuree rek ci biir bi ne suur naa boo màndee ci biir bi ne màndi naa boo feebaree ci yaram wi ne feebar naa te yow doo yaram wi loo defal sa bopp loo defal sa bopp réere sa bopp dana la yóbbee nga dund ba dee mosoo defal sa bopp dara yaram wi ngay dawal suba ngoon guddeeg bëccëg te xamoo ne yaram wi du yow dama koy faral di wax lu bari ñu bëri dañuy jaawale borom oto beeg oto bi bokkuñu sëñ Babou Ndiaye da nga koy xamee ab oto xàmmee koog oto bi xàmmee koog oto bi ba bu la rombee gànjaay gisoo kii dawal de da nga naan waaye Babou Ndiaye romb na ma ndax wóor na ne moo doon dawal moo tax ma ne nit lu ko jege mu jaawale koog boppam oto bi da koo jege lool waaye oto bi mën na koo gaare fii dugg ci biir kër gi ba fii oto bi nekk ci biir kër gi kon kay du oto bi te jege gum ko jege nag moo tax oto bi da lay romb rek nga ne sëñ Babou romb na te gisoo kii dawal bi jege gee tax téléphone yi dal nañu di saa alma chargeur damay chargeur yaay chargeur wala téléphone bay chargeur téléphone bay chargeur di waaye dalaa jege nag léeg-léeg nga daw ba ci àgg ne ay waaye man vide naa di ndax yaa vide téléphone bay vide dalaa jege rek nit lu ko jege mu jàppe ko boppam léeg-léeg nga dox ba ci yàgg yëri yi jege gum la jege ndox mi tis dal la rek nga ne ko taqal nga ma
ay waay taqal nga ma yàq nga ma sax te mooy ne xoolal gis nga li taq ak fi mu taq mën nga koo sumi teg na le ñépp di ko gis yow nga jaar nii ndax taqoon na la léegi nag sagam yére mën a jege nit ba mu jaawale kook boppam oto mën a jege nit ba mu jaawale kook boppam téléphone mën a jege nit ba mu jaawale kook boppam mais sàkka jëmmi boppam ji mu yaram wi te bokk ni mu wuteeg nit comme yàlla ak yàlla waaye ñoo ko dul seetlu xoolal ki tëdd hôpital feebar sukuraat ci sa kanam ba xëy ñàkk bakkanam ci sa kanam nga ne ay waay dem na kana dem sa waajooju kana dem sa waajur woowu kana dem sa mbokk moomu yaa ko wax dem na te muy dëgg di dem na di doo wax mu wuyu doo woo mu wuyu doo domp mu siicu parce que dafa dem loolu mooy la réalité léegi yaa wax loolu toog ab diir mbokk yi yëg ko commencé ñëw ñu waajal ko def ci jaag dem ba barab sàngam ñu denc ko fa suturaal ko buñ la laajee ana sa waa ji nga ne ay waay denc nañ ko barab sàngam xoolal ñaari wax yi yow yaa ni woon dem na wëlbatiku ne denc nañ ko barab sàngam liñ denc barab sàngam ak la dem lan moo ciy waa ji dëgg-dëgg gis nga différence bii ku ko xësal def ci boppam dana seeti ku ko dimbali digganteem ak boromam balaa dem googu leen nga xam ne moo wér di am da ngay sukuraat dem bàyyi fi yére bi nga soloon muy yaram wi yaram woowu leen moom la ñuy suturaali Touba moom la ñuy suturaali Jàmmalaay moom la ñuy suturaali Gànjaay mooy ñu la ñuy suturaali fu la soob yaay tànn ne su ma fi bàyyi ko denc leen jëmm ji barab sàngam waaye man mi fi bàyyi ko fan laa jëm man fan laa jëm bari na ko yaramam nekk ci barab bii waaye moom fu mu ne moo tax ñuy wax naan suufi yi dañuy weddi mbugalu bàmmeel déedéet sañuñ ko weddi waaye nag bàmmeel nag jar naa laaj nag fanay bàmmeel wedduñ mbugalu bàmmeel de waaye fanay bàmmeel bàmmeelu yaram ak bàmmeelu nit bokkut bàmmeelu yaram mooy fi ñuy denc yaram yi am na ñu amul bàmmeel am na ñoo xam ne ci géej gi lañ la ba tey gisaguñ seen yaram tasaaroo na bu yàgg jaxasoo géej gi ñi amuñ mbugalu bàmmeel wala teraangay bàmmeel bu ñu waree texe ah kay waaye ana seen bàmmeel ya bàmmeel yooyu bàmmeelu nit la bokkul ak bàmmeelu yaram am na ñoo xam ne gaynde leen lekk ba mu jeex tàkk rawatina ci géeféer yi am na ci réew yoo xam ne xamuñ suul xam nga liñ xam lakk ba mu jeex tàkk di dóom nga def ci butéel boo demee dañ leen ubbil armoire naan la maam diwa ngi nii maam diwa ngi nii maam diwa ngi nii loolooy maam diw loolooy maam diw te yow maam diw bi muy faatu nga ne ay waay maam diw dem na il est parti lan la ñuy wax le corps reviendra corps bi la ñuy indil expatrié ko mu jóge fam faatu ñu indil le corps te ku ne xam ne nit corps ak am la corps bay ñëw waaye am bi yàllaay jëflanteeg moom moo tax gis nga ku ragalul yàlla dellu ci yàlla yaa ngi ci erreur pire léegi setantalal soxna si tollu diggante ëmb juróom-ñeenti weer nga jagat-jagatee su soxna yóbbu l'hôpital mu jur doom mu leeral doom a ngi nii tànk ngi nii loxo ngi nii bakkan baat bët gémmiñ lépp a ngi nii waaye yaa ne xale bi ñëwul indaalewul bakkan loolu mooy tàggat nañ oto bi mu waroon a dawal ba mu mel ni mu war a mel waaye chauffeur a ñëwut te chauffeur benn lay doon gis nga bu ñëwut kenn du ko wutu de mënoo koo sàkkal sa bopp mënoo fexe ba chauffeur bi dikk yàlla la soobul léeg-léeg sax mu dakkal ko balaa judd di am léeg-léeg jigéen tollu diggante chauffeur war a dugg yàlla dakkal ko ci biir bi gars yi def fexe ba mu génn waaye bakkan ñëwul bu bakkan ñëwee loolooy waral oto baa ngi nii di yaram bi kan moo koy dawal nit a nekk ci biir di ko dawal léegi nag oto boo defee infraction dañuy fourrière oto bi waaye yow foo jëm yow mi doon dawal foo jëm yaa jëm kaso léegi nag yaram yi fi ñu leen di fourrière mooy bàmmeel yi waaye chauffeur yi nekkoon ci biir ñooy dugg àjjana ñooy dugg sawara ñooy daje ngërëmal yàlla chauffeur yooyu ñooy nit pire cheikhul murabbi koo koy defar mais boo jàngalee nit ki code de la route xamal ko charte yi te xamu ko woon démb dawalam ndax du soppeeku
da ngay gis koo xam nu ko neex doublé léeg-léeg mu gis ligne continue mu bëgg a doublé fekk ne loolu bokkul ci sariya bi da koo xamut moo tax muy dawalee nu ko soob ba accident sax mën koo dikkal mu gaañe loolu mooy kii tux di naan di jaxasoog jigéen jum takkul nekk ci koñ bi xeex ko xuloo football caaxaan mooy yàlla nangam ak nangam chauffeur bi jubut chauffeur bii dawal yaram wi jubut defaruwul mu xëy dajeeg Cheikh Ababacar mu jaar ak moom fa ñuy tàggatee chauffeur tuddloo ko yàlla di ko xeemem la boromam di ko waxtaan loo bàyyil xel kan moo la bind cër yi yàlla joxula koon ngir mooy yàlla nee na nangam ci alxuraan yooyu saa sam nee na nangam ab jullit nga doob yéeféer benn royukaay nga am mooy Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam lii la ñu alxuraan wax laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana di ko tarbiyu di ko yee di ko tàggat lii mooy soppi chauffeur bi ci biir mu naan dox ay tànki caaxaan tële ko tey parce que mi ngi tudd baatub laa ilaha illallah te ku jàng masaal ku jàng dégg Sëñ Tuubaa wax ko cër wu mën a doon boo tuddee baatub laa ilaha illallah daf ciy jël wàllam wa yaquzu kullun min alxawaasi xistan lahu min zikri rabbinaas tànk bi jël cëram loxo bi jël cëram te lépp mi ngi amee ci xol bi jël gum jël cëram léegi kii bu defaroo tàggatu ndax du soppeeku gu gaaw gii nag mooy tax ñu naan xale yi dinañ yàqu danañ dof danaan football yi talatu ko moo daan organiser soirée yi talatu ko gis nga ki doon organiser soirée yi moo ko talatul tey kenn ki kiif la dafa daje ku ko defar rek réorienté dundam jëwriñ wax na ko sànq doyoon nañu waar lool waaye daje bi ñu dajeeg Cheikh Ababacar moo ñu dimbali yar ñu tàggat ñu ba lim jëlee ci Cheikh Moussa ca la ñu gindee defar ñu mais sëriñ bu deful lii lu ko def sëriñ yonent bi saasam jàngalu ñuy jullee ba mu mat sëkk alxuraan lu ñu ciy dolli benn sëriñu tarixa bu ñëw dolli ci toll ni shadda amul ndax dafa mat sëkk al yawma akmaltu lakum diinukum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum islaama diinan dafa mat sëkk léegi nag bu fekkee diina ji mat na tarixa yi luñ fi wut si jar naa laaj ma mën a julli mën a woor mën a azaka mën a jàng alxuraan mën a fonk samay waajur di wax lu baax di ko def waaye nag doyloowu ma lii kii dem na Touba kii dem Ndiassane kii dem Tivaouane kii dem Layène kii dem Daaru Kër Mor Xoroja kii dem Ñaseen kii dem nangam ak nangam te moo ne lépp mat na yónni bi jàngale ko lu ñu wuti foofu buñ dellu see nag xanaa julli gi war naa gën a tege ci yoon koor gi tege ci yoon asaka gi tege ci aj maak tege ñun tam ñu gën a seetlu baax defaru parce que am na lu ñu fa jëlee li ma war a am waaye bu fekkee dañoo dem foofu far mu jur sax mbañante far tijaan buy bañ a xool murit buy bañ a xool tijaan bu télé bii génnee tijaan mu ne fayal gaaw te ñuy ay mbokki jullit kon dañ ñoo yàq defaruñ ñu buñ defaroo lii ma war a am joxante loxo di ay mbokk jullit yu bokk benn yàlla buñ gëm benn esarsan boo xam ne mooy seen kilifa ñoom ñëpp ñu bëggante soppante di jëm yàlla kese tax waaye day fekk ñu àgg nag ki day topp tijaan gi ba àgg kii topp murit gi ba àgg kii topp Cheikh al Islam Baye Niass ba àgg kii topp Sénégal ba àgg buñ àggee ñoo bokk ci ki ñu àgg mu yàlla suñu borom duñ wax lu mu gërëmul duñ ko jëf te bokk na ci liñ gërëmul li nga yéene sa bopp nga bañ koo yéene sa morom laa yu'minu ahadukum hattaa yuhibbu li axiihi maa yuhibbu li nafsihi kenn ci yéen gëmam du wér te du ne li mu bëggal boppam moom la bëggal moromam li nag sëriñ su ma tee sëriñ ci wet gii la lay yar ci wet gii la lay dimbali moo tax nga dégg Sëñ Tuubaa ne man adima cheikhan murshida fa cheikhu wa cheytaanu xaysu xasada ku ñàkk sëriñ bu la yar jubbanti la cheytaani mooy doon sa sëriñ foo mën a jub moo tax sëriñ xam-xam la sëriñ du sant sëriñ du askan nangam la sant sëriñ la barab sàngam la dëkk sëriñ la amul loolu mooy nangam la sant rek docteur la parce que xamoon nga docteur bu sant Jóob mën a faj lool nga jóge fa ku sant Jóob nga ne ko kaay pikiir fii sa tànk léegi mu yàqu ñun nag jafe-jafe lañ ci am yaakaar nañ ne ku santul nangam rek mënta doon sëriñ ndax mënuñoo juum xam-xam kana ko moom man damay faral di wax ne xaalis bii tey kum jomb xaalis bari na njariñ lool de moo tax bàyyeewuñ ko benn askan bàyyeewuñ ko wenn sant ñun ñëpp koy bokk di wuti maa la wax loolu ka nga yaakaar ne moo yeyoo sëriñ sax léeg-léeg nga dàq ko wut xaalis yow di ko jox léegi yitte ji nga jox xaalis ndax waroo koo jox diine ndax waroo koo jox xam-xam ba naan yaa ngi koy jagleel kenn bu ñu nee tudd doom
wala jullee néew wala takk ab sëy wala defar nit yóbbu ko ci yàlla doon cheikhul murabbeel ñu ne nañ ko bàyyee ñee lii xel nangu na député kum jomb ministre kum jomb président kum jomb yàlla xoole kéemaan gi mu ci def ku ko xaaroon yàllaa koy def wa annal fadla bi yadillahi yuti man yasha waaye nag ka koy sàkku la koy jox de du la fekk ngay ne la mu ne kaay yaay président de la république boo waaxoo jëm pare ay ñaf moo la fay jële awoo yoon wa sàkku woo ko taxulaa jóg ñu ne la yow la rek nga waaxu dem yaramu tàng nga fay jële da nga koy bëgg te muy dëgg ci yow nga xool ña ko bëggoon démb fuñ jaar nga jaar fa ni ñoom nañ ko amee woon nga amee ko nii maa la wax loolu àgg ci yàlla xam yàlla gis yàlla nga ne jomb na yaa ko wutul mag ñee ko defoon démb di duñu ay nooxóor benn wekkat dafa waxoon ne mag ñu njëkk ña duñu ay jinneeku njuuma yuy soppeeku ay nit la ñu wóoru yu jàpp dëgg wan ginnaaw neen te yokkatuñu ba xëy nekk ay xutbu ak xawsu yu ràññeeku wan ginnaaw neen jàpp dëgg te yokkatuñu ba xëy nekk xutbu ak xawsu yu ràññeeku lii kese la waaye luñ ne kaay àgg ci yàlla kaay xam yàlla nga ne jomb na ma mag ña daal nangam ak nangam ba jàpp nga ne sax ndawal tey mënta xam lu mag xamoon démb mënta ne yow ko bëri loo xam te maam xamu ko woon am na koo xam li nga denc sa compte maam mosu koo denc laa la wax yére yi ngay sol mosu koo sol ndax jamono day dox di gën di jëm kanam maa nan sax min ay nun siha naati bi xeeri min am islas suñ borom moo ne lu ma fi jëlee indi lu mel ni moom wala lu ko gën kon kay amal yitte rek am pas-pas te li ñu Sëñ Tuubaa jàngal wala tuxasis fadla rabbin qad ala bisi taqadumin faqat fatu jahala is rubama uyi fatan muwaqara maa gaaba aman xablu asura bul jël ngëneel yàlla jagle ko ñu jiitu Sëñ Tuubaa nee na kon dëgg réer bëri na ku yéex a gën a jamono feeñal loo xam ne jafe woon na ñu jiitu woon wala sax àgguñ ca woon kon kay magi murit ña nañ meloon ci bëgg yàlla akuk defaru muritu tey yi du tax waruñu koo mën a nga te sëñ bi nee nañ du fi jóg lam tan xu ni muqaddamatul mawti waxat rafaxtu baqa ay sawti sëñ Tuubaa nee na du ma sukkuraat ku dul sukkuraat war nañoo mën a saafoonteeg moom tey mu defal ñu lam defaloon maam Cheikh Fall lam defaloon maam Thierno Birahim Daamal Daaru lam defaloon Cheikh Issa Diène ñu jub xocc siixlu lépp lu bon tey jaamu suñu borom bañ koo bokkale dara li war naa mën a nekk waaye yàlla nañ dajeeg moom nag te xàmmee ko kese xam-xam la damay faral di wax ne professeur xam-xam la comme tàbbi ci moom mooy professeur ba ku bëgg a jàng grammaire di xaar Senghor kañ nga koy xam waaye Senghor am na ku mu xamal kooku am ku mu xamal kooku am ku mu xamal grammairien du fi jóg li bon kay mooy bëgg grammaire naan koo xam ne jaar na fi jàngal ñam waroon a jàngal bay fayeeku ji nga ne moo may jàngal moom bu ma jàngalu kenn du ma jàngal kon kañ ngay jàng fekk Sëñ Tuubaa jamono naa ñu saasam laay xaar dana sotti jantab démb mën ta wowal póotum tey jantu tey rek ana jantu tey ñun nag suñu jantu tey mooy Cheikh Moussa Sy Ndiam borom daaru daf ne li ma yàlla yoor ci jottali xeyrul aalamiina ca Makka mu teg ko ci loxo Xaadimu Rasuul mii di jëwriñam Xaadimu Rasuul yoor ma ko fii ci daaru ma yëkkati ko ca kaw ni ku bëgg ñëwal jël du ma ci taxawlu du ma ci dellu ginnaaw te kanam la jëm kum neex kanam la jëm kum naqadi kanam la jëm yàlla boromam moo ko yor yonent bi yor ko Sëñ Tuubaa yor ko nan la ñuy defaree ruu nan la ñuy tàggatee ruu nan la ñuy defaree xol nan la ñuy tàggatee xol ba borom nekk ku laab ku sell koo xam ne bu la yàlla natta woon safaan ba nga lebal ko moom yàlla dimbali na ko ci safaan ba amul safaan bu mu la delloo lii mooy kuñ defar sëriñ su matee sëriñ lii ko tax a jóg waaye duwut ne naa def lu ma neex wax lu ma neex jaar fu ma neex jël sama sëriñ doxale ko sama diggante sama borom bu yowmal xiyaame mu wóor ma ca mbooloo ma kookoo may rabbu Sëñ Tuubaa daa jàngale li xam nga lu mu wax la la neex def la la neex ba yowmal xiyaam Sëñ Tuubaa nee na su ma la doon wër ngir ramb la yow nga may wër ngir ma ramb la suñ borom xarañ na ba maag yow duñ gisal wax ci Mawaahibul Quddus tallaahi laysa yanfau shaxsu gada inda xulóoli ramsi xayrul huda Sëñ Tuubaa nee na ku ñu yor ci bàmmeelam dara du ko fa jëriñ lu dul njub boo ko la waxi caaxaan yi ngay dégg fii de bu ñuy dund ci bàmmeel beeg Sëñ Tuubaa ñuy kii nangam ak nangam fu ne sëñ bi feeñ fa sëñ bi daa am jot boobu sëñ bi jox la njub jox la leer jox lay xes da yoo war a jàng ak yoo war a durus xam yàlla xam sa borom seeti sëriñ bu mat sëriñ nga ànd ak moom nga xam ne
ca ngërëmal yàlla nga war a teere ji nga naan yaa ngi xaar sëñ bi ëllëg ngir mu régler say problème looy wut tribunal suba kan moo fi xëy dem tribunal tamoo fa benn problème tribunal yàlla gën a doy waar lu ma sëñ Tuubaa wut daa wax lu mu fay demee ak luñ ak kan la woo ci loo xam ne dañuy dem ci tribunal suñu borom mu ñuy régler fi mu jaar ba mucc ci xisaab ku ànd ak moom fa lay jaar ak yow maa la wax loolu waaye nag yàlla nañu yee damay faral di wax ne gis nga ku sàggan danañ la jàngal murit gu woyof nga dund ko dee dem sawara mu bett la da lay bett de dëgg ne ay man murit laa woon fekk yaa ngi lakk na nga ko dundee baaxut bi muy jàngale sifaatu saadixil murit daf ne bi ixtisaar arbaatul nazamtuwaa xaw fa ixtiraar dama koy bind def ko ay way li may ragal mooy ku warul ku yaakaar ne ci nga bokk fekk bokkoo yaakaar ne yaa ngi ci biir kër gi fekk yaa ngi ci mbedd bi aka bari sëñ Bay Jaxate nee na murit dëgg yombul la yombee nga wax ne murit laa te doo murit mu ne gisal waaye ngi jóg di dox ci murit ba dundam nga far jeex mu réer ak murit xam nga li doy na waar de sëñ Bay Jaxate sëñ Tuubaa daraan wax ne dee leen koy déglu sama làmmiñ lay wax ak yéen moo ne waaye ngi jóg di dox ci murit ba dundam nga far jeex mu réer ak murit mu ne gisal waaye ngi jóg di dox ci murit ba am ay murit sax te kat du murit bi gën a doy waar dox ci murit ba ami murit loolu mooy dox ci taalibe woote woo dangam nangam ba am sax ay taalibe far te yow buñ la laajoon taalibe yi luñ la toppee ak foo jëm ak ñoom xamoo ko mënoo ko it istabara lazina tubion minal lazina taboo bis ba nga xam ne ña toppe woon dañuy set wecc te ñañ toppoon lan la ñuy wax law an na la naa karatan fa natabara minum kama tabaraw min na dañaa ay buñ mënoon a dellu àdduna ay buñ mënoon a dellu tey nii ngeen ñu bàyyee noonu lañ leen di bàyyee moo tax dawal say pexe ci kaw suuf yomb na lool waaye yow mal xiyaam nga ne gaa yi maa leen yilifoon maa leen doon jox ndigal def leen bàyyi leen te ndigal ya dëppawul ak ndigali yàlla tere ya dëppawul ak tere yàlla bu la yàlla lee nuus ne leen nuus dana doy waar de foofu nag mat naa bàyyi xel ku yàlla dénk mbooloo mu doy ñu di la gontal ak a xëy loo leen digal kenn du ko moy war ngaa jubal te bañ a moy Bay Jaxate ko wax te war nga leen a gindi ñoom fexe bañu jaamu xaddim bu wér a wér te way a way mbaa lu ko mooy yow man xiyaam daañ la wër ni jéggi mbaam poñale ni la xàqi jaam yi nga yoroon joxe ko tey mu ne ngay jéem a daw doo mën a daw mbooloo ma mépp a nga la gaw xamuma ci yow lu may taxaw te jéem a muñ gàcc gu rëy mbindee fab yàlla ñëw ci yow yaakaar la ngir yàlla ngay noos ci kawam bay looy tool lekk xaalisam lekk pas-pasam ba màgget nga dellooy mbokkam ay mbokkam jéppi la yàlla jéppi la lii ku ko duggaale bàmmeel yaakaar ne da nga mucc c'est une lourde responsabilité jox naa la sama bopp ngir yàlla ku koy fooyee doo nit laa la wax demal ci njàngaleem Sëñ Tuubaa demal ci njàngale nee na bëri na koo xam ne bu génne ñu ne borom jamono ngi nii te fekk ne goloo ko gën fa yàlla rubba abdin xat ala indal uyuun ka annoo xut bu raxaa xeesu yabiin wa siitu wa intishara fil buldaan wowwa kal xirdi la dar rahman Sëñ Tuubaa ko wax bëri na jaam boo xam ne dafa kawe ci bëti nit ñi la wax indal uyoon ka annoo xut bu raxaa xeesu yabiin bu génnee dañuy yaakaar ne kii mooy borom jamono léeg-léeg ay moromam sa waxu ko borom jamono la mooy nangam wa siituhu intishara fil buldaan te fekk jalooreem dafa tasaaroo ci réew yi foo tudd turam ñu ne xam nañ te du ci sëñ bi teg woowu te moom de kal xirdi dafa mel ni ki golo la dal rahmaani fa suñu borom subhaanahu wa taala dafa kawee ci nit ñi waaye ak a suufe fa yàlla noonu lay amee koo xam ne ndeysaan daa suufe ci biiri mbokkam fekk ne ak a kawee fa suñu borom subhaanahu wa taala yonent bi fii la jaaroon ab arab la nu mu mën a doonee sangu bindéef nu mu mën a doonee ab yonent te moom la yàlla tànn ku ci mën dara nangu ndogal daa am solo am na ñoo xam ne ñaan bu doon diw sàngam sax ñu mën a nangu waaye du diw parce que yàlla tànn ko kii la tànn ku ci mën dara mënu ci dara boo nangoo ndogal nag raasaatu ko daal di jëriñu booy jëriñu mën na ko bañ a yëg sax lii kese la kon ñi ngi sant di gërëm di jéggul ñi ngi xaw a xaawaabal sax da doon barkeelu rek ñu tënk foofu kàddu yi yàlla na yàlla def ñu yàgg koo fekke at yu bari muy yokk ci biir ak ci biti Cheikh Babacar ñu ngi lay ndokkeel bu baax liggéey bi set na sell na naw lañ la ci liggéeyu Cheikh Moussa bi wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. jërëjëf baaji bi macha allah xam-xam bi set na te sell na yàlla nañu yàlla may dégg ak topp
tubaab mooy wax ne tout ce qui se conçoit bien s'annonce clairement et les mots pour le dire arrivent aisément. kon ku déglu borom xam-xam muy wax lambatuwul li muy wax da ngay xam ne kii jekku na li muy wax te loolu la fi feeñal yal na yàlla barkeel yaa rabbi dooley allahu barke Cheikh Moussa. amuñu benn wasila bu may bam amuñu benn wasila bu may bam yaakaaruñu nag ku dul yàlla yàlla moo di sunu borom defuñ borom keneen ku dul yàlla defuñ borom keneen yàlla moo ñu bind amal ñu